man Moustapha bi nampe ci Cheikh Tijani Cheikh Tijani nampe ci Babacar Sy Babacar Sy nampe ci Cheikh El Hadj Malick Sy Cheikh El Hadj Malick ànd ak Cheikh El Hadj Omar El Fouti ànd ak Mouhamadine El Ghali ñu namp ci Seydina Cheikh Ahmed Tijani duma wax lu ay boroomi laa fa yu tilim di weddi moo tax gis na di nga gis jàngkat yi sorewul surtout saoudien yi ñi boroom sikkim yu rëy yi di tari aaye yu rëy yeeg sunna yi xamuñu dara parce que am na doo ko xam ne bu dul sa domaine rek mandu ca pour wax la am na lu nga xam ni dajale téere yi taxul mu sotti waaw baat bi ngeen di wax connexion waaw du ko jóg rek nga connecté wu ci moom waaw ndax am na ci connexion yu nga xam ni wifi bi muy branché nekkul fii Seydi El Hadj Malick radiyallahu anhu dafay firi alquran fekk am na kuy ñëw di fekk ci firi bi waaye ndeke li muy fekke ci firi bi yépp li muy xaar mooy Maodo gàgg pour mu gàgganti ko bi Maodo di firi ba ñëw ci benn aaya wax aaya bi kooku soog a jóg nag ni ko li nga wax du noonu wax ko Seydi El Hadj Malick mais Maodo merul te kat taalibeem yépp a ngi toog bi ko kooku ne li nga wax du noonu Maodo ni ko xanaa tafsirul Jalaalayni nga yor mu ni ko waaw mu ni ko borom dafa juum waaw mu jaaxle nag ndax ndekete yëf yi nekkul ci njàng mi yàlla ubbi la ci mooy tax nga xam li nga war a xam lan la waaw waaye ku nekk ak sa chance sëriñ ñu ne ni bon na yonent def na ko ci yonent yi pour wax la ni li siiwoon ni kenn dootu ko def mooy dafay jur déséquilibre du leneen nag ma ni ko yonent yàlla Suleymaan amoon na 300 coro ñett waaye ci jamono daawul jur déséquilibre lu tax parce que bu leen dencul du ñu am ku ñu see parce que ay doomu nit ñi loolu ñu te budget ba leen di amee moom rek moo ko man ndax nangu na alalu ñëpp nangu na alalu ñëpp il faut que mu accepte nag pour entretenir leen il le faut absolument parce que kenn du xiif kenn du mar kenn du ñàkk takkaay parce que mën na ko budget ma àgg na ci loolu moo tax bu ñu nee yonti yàlla Nuux jaxasoo na ak doomam bu jigéen te bu fekkoon dafa aram ci jamonoom du ko def mais parce que ci jamonoom aramul woon parce que du jur benn déséquilibre ci ndax dañuy nëbb dañuy yemale seen mbir bëgguñu ñi leen noonu jot ci bi ci des mooy dinañ ko tudd mais longueur d'onde yi foofu la problème bi gën a posé wu parce que moo indi woon
coowu yonent yàlla Daawud ak Suleymaan parce que Daawud moo jur Suleymaan ñoo bokk sax ci onde yu ñuy émettre mais seeni longueur d'onde bokkul looloo tax fa fahamnaaha Suleymaan wa kullan aataynaa xukman wa ilman bi ñu demee ba Suleymaan di dégg lu Daawuda déggul Daawuda mënu ko woon muñ mu soppi affaire ba xuloo ba yegg na ci wax yonent yàlla Suleymaan ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp foye nga ko ndax sa coro yi xoolal lu toll noonu ku day ni Suleymaan bàyyam bi ko jur di ko wax ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp foye nga ko ndax sa coro yi te bi mu koy wax loolu booba Suleymaan mu ngi yëg ni baayam Daawud tëdd na ak doomam te mu am lu mu rus tax waxu ko